bu dee looloo leen def jaamit loolu warul leen def jaam ndax Serigne Touba nee na Serigne du buur taalibe du jaam gor ñooñu dëkk Touba ba nga ne ku mënta respecté injustice bi ñu leen teg na génn. te Serigne Mountakha ni lii laa bëgg ci sama dëkk bii. nit ñi saytul leen ma lii bu mu fi am. yow nga taxaw lànk ne ko li nga bëgg mënta nekk te du ma génn dëkk bi. kon nag il faut que ñu leen di duma yu wóor. waaw duma yu wóor. te ñoo waxtaan. non waxtaan jamonoy sëñ Abdou Lahad ba léegi nga ni xamoo li xew Touba. jamonoy sëñ Abdou Lahad waxuma sëñ Mountakha. mais duma day indi jéeye Assane ci am réew. non bu indee jéeye parce que civil bu bëggee yar morom civil mbirum civil de mbirum ndigal la. waaw xam naa loolu ndigal jëfee. waaw xam naa loolu. Touba astama ak ay magi jëmm yor seen i sikkim nekk di fubal ñu tere leen fubal ba ñu bañ nekk di sulu ñu tere leen sulu bi ñu bañ nekk di def sol ay peew ñu tere leen peew yi ñu bañ ba pare danañ xeex kut ba ndigal lii sëñ Mountakha deltu si ginnaaw ba jox ko police yi te police du tere tux du tere peew du tere fant du tere paccal du tere xeesal du tere yooyu yëpp te teewul ñoom dañ koy def ñañuy diir mbagg nag boo waxee ñu ne doomi sëriñ saa ngi nii ñoo ko fi dàq def bu dee jigéen ñi ñun de suñ xeesal bii di diw ngeen xeesal ma ni pàcc te kenn waxu ko dara doomi sëriñ si gis nañ leen si biir kër sëriñ si la ñuy yeewoo moo xam mbàkke yi wala ñu mën a doon seeni soxna wala boog seeni doom gis nañ leen ña ngay xeesal gis nañ leen ña ngay tege gerefaas gis nañ leen ña ngay def loo xamante ni bokk na si Sëñ Muntaxaa tere te ña ngay yeewoo si ñi mu joxe ndigal li mais ñooñu bul tax nga roy si ñoom seen dëkku maam lañ ne seen dëkku maam waaw yow gis nga ni ñii xaj na teg nañ la injustice lañ la teg te injustice bi fi ñu la ko tegee seenu dëkk la mais génnal seen dëkk ngay génn seen dëkk nga dem sa yoon boo demee ba dem ba nga fa nga dëkk nga dekk fa chaque jour nga ñëw jël ci sa bagage injustice la dañuy teg injustice muy défendre boobu jaaxal. man défendre ma kenn dëgg rek. xaw man côté la fee. man kay nii fii la fenn dëgg rek. man moom Sénégal gi xam dafa ma téye bari wër na. J'ai kontaanee jox cër mbokk àdduna j'ai kontaanee jox cër mbokk internaute C'est le bon TV kon mbokkum réew mi ci chaîne la chaîne de la vérité seen chronique comme ni ngeen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. tey nag gars yi balaa ñoo sori ñuy wax bàkk bi doo lay jën ndox la doo lay saxaar raay la mais doo lay site internet chaîne YouTube abonnement la aimer commentaire et partager. gis naa ni yéen a ngi ci mais gën leen ci nekk dee leen aimer vidéo yi mais dee leen commentaire mais dee leen partager vidéo yi c'est très important comme ñaari junni yoo mayal ku la neex waaye soo bëggee dëgg jàppal C'est le bon TV wax boobu nag dafa am lu muy tekki mooy wane ni dëgg du ñu yàggal fenn fépp fu ñu dëgg bu fekk dinañ ko wax bu ñu paree en avance ci yar ak ci teggin tey nag comme actualité oblige li xew Touba ndigal li ñu ne Serigne Mountakha Mbacké moom moo ko joxe man nag murit la plus murit que moi tu meurs damaa tuur sama deret ci yoonu murit tuur sama ñaq ci yoonu murit ñi ma xam-xam nañ ko donc kon man je suis mieux placé ma wax si mais bu ngeen gisee vidéo bi ma leen wan ci kanam sama copain waa solution ma déglu Baye Assane Mesere moom Touba la dëkk te suma xarit la nag ndax jàpp na sama loxo ànd ak moom ba Touba ma fanaan biir këram te du màggal du dara waaw ngir yuñ doon dox man ak moom kon nit ku baax la may nuyu Sanjoogu di nuyu Soyebu Diop moom mooy staru émission bi émission boobu su neexee grâce à Soyebu gars yi wax Assane laak Sanjoogu Soyebu mooy def ay questions ay relance yu doy waar gars yi duñ ko bàyyi xel ba pare ànd ceeg professionnalisme kon Soyebu maa ngi lay béggee bu baax a baax yéen a ngi def lu am solo mais Assane laay ñëw suma xarit Touba la dëkk Thomas Sankara nag day wax ni un esclave mu ne nit maanaam ak njaam gu bëggul wala ku ñuy noot te bëggul génn ci nootaange boobu képp ko ci jéem a génne da ngaa waane li xew Touba la ma gis ak li ñu gis Baay Faal yi di ko def ñu ne dañ cee am ndigal du dëgg du diine du droit du démocratie te du yoon ku ko wax ku ko ñemee wax moo fi nekk ak ku ko bañ a ñemee wax moo fi nekk man nag yàlla bindul ku kii tax ma gis dëgg yàlla bi noppi ci ngir bëgg lu ko neex te vraiment Assane Touba nga dëkk te xam nga ràññee nga dof bu doon ko ñu la jàppee dof xamuñu la man xam naa la doo dof at mi nga judd dof judduwu ci tu es plus intelligent et malin dofoo ci la jàpp la mais malheureusement nii nga mën a waxee parce que dem nga ba waxal ko sa bopp dëkk jàmbur nga nekk ñu leen di teg injustice ku ko mën a muñ nga muñ ko ku ko mënul nga génn kon ñi nekk ci def loolu biir Touba war nañ Serigne Touba ku ñu mën a doon parce que Assane Mesere boo gisee Sanjoogu ci biir ay wax mu ngi naan la yow de wax nga tontu sa bopp effectivement
dëggal nga li ñuy injustice bi ñuy teg ci kaw gor ña nekk Touba ñoom li ñu def rek mooy bëgg Serigne Touba ñëw dëkk sil ko yaakaar Serigne Touba bu dee looloo leen def jaamit loolu waru leen def jaam ndax Serigne Touba nee na Serigne du buur taalibe du jaam gor ñooñu dëkk Touba ba nga ne ku mënta respecté injustice bi ñu leen teg na génn gor soosu ci nga bokk yow santoo Mbàkke de waaye kenn gënu laa doon su gor man xam naa ko. kon suñ demee bañ ne na jaam ñi nangu nekk ak njaam buñ ko mënul ñu génn loolu du wooteeb Serigne Touba xanaa nag man taalibe Serigne Touba bi ñeme naa taxaw wax ko nag loolu Serigne Touba woote wu ko Serigne Touba ba pël ba ñëwee naan ko damay xëccoo suuf nag ma ñaanalu ko bu pël bi demee ba ñëw ne ko suuf sama doon xëccoo de Mbàkke Bàlla mujj naa cee am ndam mu ne ko baa jotaale nga ci asamaan si ndax boo moomee suuf si yaa moom asamaan si ndax ñoo bokk borom kon kooku defe naa di toog ci 21e siècle di toog ci 2023 naan suufam la ku munul def lu doo sëtam yi bëgg na nga génn te sëtam yi seen jabar yeeg ñoom nañ def lu leen neex mooy nga njàngaleem Serigne Touba yaa ngi koy moomale dara ci kaw suuf te bëggul woon moom dara ci kaw suuf kon di wax sax Touba kër Serigne Touba la maanaam dëkkam la lu ko neexul kenn du ko fa def loolu pour man ñàkk xam njàngaleem Serigne Touba la ndax Serigne Touba amul bëgg-bëgg amul bañ-bañ li yàlla bëgg la bëgg li yàlla bañ la bañ amul ab dëkk ndax pël ba mu koy ñaanloo dafa ne ko suuf si de boo ko moomee yaa moom asamaan si kon kooku jéemuta moom dara ci kaw suuf tey ñu ngi koy askanale ab dëkk di ko askanale ab suuf di ko askanale ay décision ba di ci lor ay doomu aadama ci turam man d'accordu ma ndax njàng naa Serigne Touba gëstu naa ko xam naa ko kon nañu wax taalibe yi dëgg gi ñu libéré taalibe yi ndax nit du wax di weddi boppam des fois nag man daf may dal yow murit nga xam nga am na loo xam ne même boo ko gisee sax waroo koo wax parce que nangam ak yooyu gis nga taalibe yu njëkk yi loolu lañ ñu doon wax même boo gisee lu jaaduwul noppil parce que ñoom dañuy concurrence diine concurrence la mooy sunuy naw la ñoo fi nekk ñii ay lii lañ ñii ay laalañ ñii ay laalañ xam nga nawlente googu moo tax dem na ba dañuy sax bokkaale yàlla dañuy tuumaal kii borom yoon bi dañ koy xotti war ma dañuy xotti war ma yàlla xotti war ma yonent bi duñ ko ñemee wax parce que dañ naan buñ ko waxee ñeneen ñi dañ ñu ciy yey même sëñ Ahmadou Rafahi Mbacke ñu ngi koy menacé di ko saaga di ko traité de tous les noms d'oiseaux te nit yi tekkiwul dara tey ñoo ko koy def te ñooñu ñoo jàpp askanu Touba yi di leen dóor naan dañoo bëgg ngeen jub te ñoom jubluwuñu fa yàlla jubluwuñ fa yonent bi jubluwuñ fa sëriñ Touba jublu ndax ku jublu fa yàlla jublu fa yonent bi jublu doo attaqué mukk sëñ Ahmadou Rafahi Mbacke kooku sak la ci yoonu murid taar la ci lislaamu Sénégal mais yoon yi ñu xotti ku nekk xotti sa yoon moo tax ndeysaan dañuy gis dëgg sax di ci dëgg seen tànk sëñ Ahmadou Rafahi Serigne Touba lay jàngale yonent bi ak yàlla tey ñu ngi koy attaqué biir Touba kon nag kuy attaqué sëñ Ahmadou Rafahi biir Touba soo jàppee ay doomi gor di leen dóor ba di leen gaañ waruñoo bett da nga am mbubboo diine rek mbubboo Serigne Touba mais am na leneen loo bëgg léegi nag ci biir wax ji ñu ne ndigal jëfe man de jàpp naa ni man Serigne Mountakha waxul kenn duma leen waaye nag responsabilité am la man jàpp naa ni waxul kenn duma leen dóore leen lor leen jàpp naa ni waxu ko ndax jàpp naa ni kilifa la jàpp naa ni mat na li mu doon waaye nag d'une part bu bëy réeree sàmm mooy fay lépp lu xew Touba ci jamono yii mu nekkee ci jal bi responsabilité am la loolu na ko yàlla na ko ñëpp xam moo joxe ndigal dañ koy encadrer jamonoy Serigne Abdoul Ahad la ndigal li juboon kon lu tax mu dem ba ñëw ba heure bii di doon problème application bi di am problème te yàgg naa am problème parce que Serigne Abdoul Ahad la mu doon digle da cee nekk ay njabootam ne ci mu nekk ci ñu njëkk cee ne soo ko digal taalibe yi foofu la équation bi nekk Baye Assane yaa ngi ne waruñoo roy ci ñi sant Mbàkke xaw ma loolu ban diine la du diine du démocratie loolu racisme la ak dictature mooy sama dëkk laa nekk lu ma neex laay def yow nekkoo sa dëkk maam loo fi def ma duma la loolu racisme la boo demee ci tubaab yi ñu def la ko da nga naan dañoo raciste nga ñëw ci réew ñu def la ko da nga naan loolu dictature la loolu du démocratie du diine du l'islam du li Serigne Touba jàngale kon loolu di koy wax sax gàcce la nga ni murit nga toog nga ni ña sant Mbàkke seen jabar yaa ngay xeesal seen doom yaa ngay teg greffage waaye bu leen toppandoo parce que ñoom seen dëkku maam la lu leen neex la ñuy def su ma ko déggoon ci beneen gémmiñ bu dul murit wala ku dëkkul Touba du ma ci wax mais Baye Assane lii du message boo war a génne da nga ne da ngay défendre yoon bi waaye yow yaa ngi gën a suuxal yaa ngi gën a wane faay yi yaa ngi gën a wane injustice yi nga noppi woon sax moo gën
yii nag xam naa li ngeen di def parce que ay nit a leen di woo naan leen de leen défendre il faut défendre li nga mën a défendre nit ki mënoo am xam-xam ba nga ëpp xam-xam ñi lay déglu des fois nag da ngeen di leen di déglu ba ngeen yaakaar ni ñi leen déglu ay dof lañu nit ki mënoo aay ba défendre les défendables wala loo xam ne défendableul ngeen bëgg koo défendre injustice bi am Touba ñëpp a ko war a ñaawlu kon su ma nee suñ nee ndigal jëfee ban ndigal ak kan moo digle ak ki digle lan la digle parce que digle gi yàgg na fi jamonoy sëñ Abdul Ahad la yaa ko waxal sa bopp ci ñu xam histoire Touba waaye moom dafa ne woon ndigal lii kat sama bopp laa ci njëkkee la yonent bi waxoon bu Fatima mii sàccoon ma dagg loxoom ndigal lii sama bopp laa ci njëkkee suñu gisee ñaari góor ñu taxaw ci garab ñu gor garab ga muy Mbàkke muy si muy Buso muy noo mën a sant njëkkee ko ci boppam waaye nag wax dëgg yàlla su ñëwee ba tey jii mu am problème ci ayu Serigne Mountakha nañu xool ndax na suñ Abdul Ahad tegoon ndigal lii doon ko jëfee doon ko appliqué ak ni mu maasee woon nuun gi ci ñëpp ndax ñëpp ay jaamu yàlla lañ te jaamu yàlla ñëpp a ko war a def luy ndeyu ñuy dëkk ci dëkk Serigne Touba la li yàlla bëgg lañ fiy tere waaye ñi bokk ak Serigne Touba ñoom bu leen neexee def li yàlla tere te dara du leen ci fekk mais loolu ban digle la te yow da nga ne ñi ngay digal loolu lu baax nga leen jublu parce que koy digal lu baax bu dub àjjana nga bëgg koy digal lu baax nga ko bëggal waaye bëggal ko sa bopp bëggal ko ñi nga yilif d'abord bëggal ko sa njaboot mooy ñi sant Mbàkke ñoo war a jub xoj buñ jubee rek dëkk bi jub ndax sëñ Abdul Ahad bi ñu koy woote boobu dañoo jubaloon gars yi topp leen nee naa leen kuy digle lu baax da nga cay ne Serigne Touba nee na Serigne ak taalibe lii kese la da ngay digle lu baax nga necca ñu di la gis nga necca ñu necca ngay tere lu bon nga njëkk leen koo baax lii kese la kon su ngeen gisee ba ay sëñ Abdul Ahad mbir mi amul problème kenn mosu fa taal pëna ñëpp di appliquer règle yi di jàll raa yi di jub comme ni nga koy waxee basal tey ñu gis ni ñii di fetteelu ak niñ koy defee ba pare ngeen assumer ni njabootu sëriñ si ñu ngi koy def kon kay yéen wax ngeen problème bi kon dañ naan ki nangoo nekk jaam na toog Touba nekk jaam ñu di ko dóor di ko toroxal di ko soñ di ko forcer ay ndigal waaye ñi nga xam ne ñoo sant Mbàkke nañu def lu leen neex ku ko nangoo accepté toogal ku ko nangul accepté toogal loolu nga wax ci fin bi te loolu du réew loolu du diine loolu du religion loolu du démocratie loolu du dara kenn xamul nu mu tudd kon dëgg gi dañ koy wax boo gisee jamonoy sëñ Abdul Ahad ñu ko doon def ba léegi musul am problème parce que dañ koo appliqué woon pour tout le monde la loi est impersonnelle et universelle ndigalit est impersonnel et universel ndigal mooy loi rek mooy ñun dañoo teg ay charte tey avant sëriñ bi di digle yàllaa njëkk a digle ngeen ne dañuy bëgg ñu fonkale yàlla sëñ Muntaxa digalewul dara sëñ Abdullah diglewul dara sëñ Tuubaa dañuy fonkale yàlla li mu digle ci lu jub ak lu baax te loolu ñun ñëpp a ko war a def loolu la sëriñ Tuubaa wax ñun ñëpp a war a jub yow miy jubal sax wi ñu yaakaaree jub yaa war a njëkk a jub ndax boo jubee jubbante ñu bëri ñoo xamante ni sa jub dongu ci ndax moo tax ñu jubbante ko chaque jour sëñ Ahmadou Rafahi wax ko kon soxna Aïda Diallo mii rek ku ko gis ni muy doxee moom pourtant santul Mbàkke pourtant mu ngi xeesal mu ngi est-ce que mos nañoo Baay Faal yooyu xanaa gisuñu ko moom mi ñu jëloon sànni ci sën ba muy wooteeg sëriñ ay góor di ko sukkal ak raama léegi yooyu taalibe yi di ci teg seen bët léegi ba pare ngeen bëgg leen a jubbanti problème bi foofu la nekk bu ngeen comparé ne sëñ Abdul Ahad moo ko digle woon sëñ Abdul Ahad ba mu koy digle dafa fees palaasam dell mu universel képp koo xamante ni ndigal li tey jib na doq sa nopp noo mën a sant ak foo mën a bokk nga appliqué ko njëkk bu boobaa ndongo yi dañ koy appliqué mais ñi sant Mbàkke def leen lu leen neex loolu ban diine la ak loolu échec la sax loolu gàcce la sax taalibe murid toog naan ñi sant Mbàkke nañ def lu leen neex parce que nag loolu la ñu ngi def lu leen neex moo tax taalibe yi mënuñoo jub taalibe yi dafa am fu ñuy xool njub dafa am fu ñu yaakaaree njub ba bàyyi seen dëkk maam yi ñëw dëkk si leen ba pare nag foofu dinaa ci ñëw Serigne Touba moom Touba maanaam dëkku maam loolu dinaa ci ñëw def ci ay waxtaan mais pour tey injustice bi am Touba ñu war ko ñaawlu parce que ñun bëgguñu injustice comme nag waa Touba jug nañ di ko appliquer comme pare nañ pour génn ci injustice boobu moo tax ñu di ci wax mais bu ñu toogoon ñoom ñëpp def comme Baye Assane man Mesere mi ma ne damay courager la bara rek parce que ku ñuy noot nga nangu ñu noot la moom ñun suñu yoon nekku ci parce que waane nekkul ku ñuy noot nga nangu ñu noot la nga koy waxal kon la xew Touba nañ ci jóg ndax réew yi tàkk yëpp réew yi am guerre civile yëpp lu ñu wax nag ñu naan fii dëkk daam la dëkk li réew yëpp nii la tàmbalee ay nit ñooy jóg di dóor ay nit di toroxal ay nit di lor ay nit teguñu ko fenn te lii ñuy def teguñu ko fenn bu ko sëriñ bi diglee it encadré wu ko
est-ce que sëriñ bi war na koo digle est-ce que ay civil war na ñoo yar civil ci démocratie lañ nekk. bu dee Touba dafa am titre spécial am ñu wax ñu ko bu dee Touba dafa am titre spécial am ba ñoom am nañ droit jëf lu leen neex parce que fii ku mu nekk sa dëkk maam am na foo xam ne si village sa dëkk maam la man mi am naa dëkku maam keneen ak keneen am na dëkku maam mais loi moo fay def règlement yi daw Dakar moo fay daw amuloo droit di dóor kenn naan ko fii sama dëkk maam la. mais Touba rek nga gis ñuy dóor ay nit ne leen noppi leen borom surtout borom dëkk bi moo ko digle te nee nga ci seen biir wax police day du tere tux du tere dégradé du tere xef du tere lii waaye day tere dóore day tere civil dóor moroomu civilam te Baye Fall yi ay civil lañ te nag ngeen xam ne Baye Fall yi da ngeen leen réinsérer da ngeen leen récupérer mais Baye Fall yi ñu ci ëpp seen liggéey xamoon nañ ko dañ daan bis ñii di def ay affaire bu ngeen leen xëccee nag ne da ngeen leen suppi ba pare nag xëy suba wàccee leen ci mbedd mi amuñu benn jànguñu luy maintien de l'ordre jànguñu luy service d'ordre jànguñu luy organisation jànguñu dara tëj leen ci seen daara yi ñuy si karaka tëgg ba heure bu leen neex ngeen génne leen ne leen na dëkk bi jóg mais loolu désordre la loolu yow problème nga bëgg a indi kon nit ki balaa nga naan naam danga fay ne mesure baax na ndigal baax na mais dañ koy encadrer l'islam bu dee ci l'islam la ñuy wax waxuma sax ci wàllu loi démocratie l'islam lépp lu muy def da koy encadrer da koy xam day xam dalil yi day xam Sëriñ Tuubaa nee na buntu bu ngeen di dugg na ngeen xam génnuwaay wi kon mun ñu doon ay taalibe Sëriñ Tuubaa di def defin yu tuuti yi jàpp ay gor di leen dóor di leen toroxal loolu dëgg du yoon képp ku koy rafetlu xamuloo luy diine xamuloo luy l'islam xamuloo lan fan la jamono toll xamuloo lan mooy njàngaleeb Sëriñ Tuubaa nañ ci jóg balaa muy ëppi loxo parce que bu demee ba ndawi Touba yi nga xam ne Sëñ Touba képp lañ bëgg Sëñ Muntaxa rek lañ bëgg ndigal rek lañ bëgg a jëfe bu ñu demee bay taali pëna di am lu leen naqari am na fu mu egg mbir mi foo xam ne war fa egg te discrimination crise de valeur mu réew mu toj moo la teg nañu respectante nañu joxante cër avant qu'il soit trop tard te na waxante dëgg lii ñi nekkee biir Touba du dëgg te du yoon ku ko mënti digle ni mu ko diglee ak encadré bi ak mesure d'accompagnement yi dafa des ndigal wala mesure dafay ànd ak mesure d'accompagnement organisation information pour ñëpp xam ñëpp comprendre ba pare nag lii cëslaayi wax ji mooy na ko sëñ Abdoulaye digalee woon digal ko ñëpp ànd ci nekk ca ñëpp ña sant Mbàkke ña sant Buso yëpp nekk ca taalibe yi ñoo fekk si leen waaye bu ngeen mënoo leen jubbanti taalibe yi mukk te yéen jubu leen yéen teguwu leen fi Sëriñ Tuubaa digle loolu mënul nekk loolu rek mooy problème bi